وقاتلوا من قنا هم شفيع السفهاء هدى الغبار فتى بين جبال bul fàtte abonné. kenn mës a dégg loolu sëñ Basiru nee na sëñ Tuubaa dana ba ma xàmmee li ñuy wax ndeyjoor ak càmmoñ mësuma fee jëf luy dolli imaan ak islaam ak ihsaan wala sàmm damaa gën a jamono mat sëkk. màgg baax nag am na màgg baax di regretter say jëf ak say nangam waaye dana ko maa ngi sant yàlla dolli kuuma benn yoon luy waral gëm yàlla wala luy waral ak sàmm wala luy waral ak wattandiku wala bëgg ci aw yiw wala taxaw ci ay jaamu yàlla bañ ma toggee jëf ba léegi mosuma def loolu. sëñ Bachir ne fa qultu lahu idan masdatta bii fil ghayba sëñ Bachir lay waxtaan ak sëñ Touba sëñ Bachir nag waaw kon yow tukkib géej gi ak liñ ci daj lépp loo ci dolliku loolu la ko sëñ Bachir wax idan masdatta bii fil ghayba loo dolliku ci tukkib géej gi ne fa tabassama ba ma ko waxee sëñ Touba dana kàng muñ reema bañam ya daan na ma isdattu kasiran minhu Mouhamadul Bachir dolli ko naa ca lu bari lan laa ci dolli ko al maarifatu wal wusulu wal yaqin bi maratibihi wa mawaahibu laa tatanaha xam yàlla ju wér yàgg ci moom rëkk ak may yu dul jeex laa ci dolli ko. loolu Serigne Bachiru moo ko waxtaanee ak Cheikhul Khadim moo tax mu waxaat ko moom ne ko nag tukki boobu nag sëñ Bachir waxaat ne damaa wax ne qaala li daata yawmin inna sab'a sinina allati makastuha fi Congo ma daat za yasaru yawma tubla sarair dana ko Mouhamadul Bachir sama juróom-ñaari ati géej gi du réer mukk dana feeñ bis ba nga xam ne mooy yawma tubla sarair wa ma lahu min quwwatin wala nasir bis boobee de bu ñu fa demee ba teew ci kanam suñu borom sama juróom-ñaari ati géej gi dana feeñ daan na ko li tax mooy bi may jaamu yàlla naxuma ko te ba ma yàllay fay naxuma adduna dadul kërug pay mbir ma ëllëg la yowmal qiyaama laysati dunya bi daaril jazaa wa sha'nu fil aaxira kon loolu sëñ bi la ciy jàngale melokaan yooyu nga xam ne da koy doxee waxtu wu nekk ak jëf yu rëy yi nga xam ne da koy jëf ci biiram ak bitteem bokk na ci melokaan yooyu sëñ bi mel ak tedd ngay jikko yooyu nekk ci moom ak doxin wu sell wu rëy bi mu am nañ dellu ci waxi Cheikh Moussa Ka radiyallahu ta'ala anhu sëñ Moussa Ka N'oublie pas de vous abonner sur DMA TV. dañu cee jàngal jikkoy Serigne Touba mu ne di jox aji laaj di dimbalay dëkkaaleem du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boromam di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal saxoo ku ko soof ku dul kuy moy boromam loolu jëkk rek mooy tedd ngay jikko mooy ku la laaj nga jox ko ku la tooñ nga baal ko safoo ku la soof ku dul kuy moy boromam di faj aajoo ko xam lay bóot di seexal di génne gu ci tuskare jox boromam defe naa lim seexal ci adduna bi kenn xamul ni mu toll ci ay ngëneel dañuy wax seex yaakaar na dem na ci 660 quelque ëpp na 313 waaye lim la bu baree bari di fekk ku mel ni man jàngul liggéeyul mu seexal sol ko xam-xam moom boromam defe naa bari waa na ñoo xam ne ki leen sol xam-xam ba ñu géeju mooy Serigne Touba doy na ci rek Mouhamad Touba xam-xam yi ëpp ci xam-xam muy alquran sëñ bee ko sol maam Cerno borom Daarul Muxti sëñ Touba bu ko masaa jàngalu téere bu xaajee danaan ko may naa la li ci des dama laa yàkkamti mbokk dimbalee ko mbokkam borom daaru nee na li ma sëñ bi jàngal li ma may lay gën a dégg ci li ma jàngal kon loolu mooy melokaan woowu mu joxe mu ne di fekk ku ñëpp xeeboon ay cosaanam mu fal ko ba ñëpp faale ko moom boromam da daan fekk ku suufe koo xam ne lu ñuy wax duñ ko ca boole sëñ Tuubaa yëkkati ko ba mu ne seen ñëpp di ko seen loola moom ba léegi ku xool da nga ko gis ku gis ku déglu yi da nga ko dégg da fekk murid bu dof bu tilim ferul baa mu fóot ba mu set mu toxal mboolam boromam loolu Cheikh Ibrahima Diop
wax na ko fa kam muslimin misli bi jaayika jaahu min allahi xufraanun lahu jaade bi toxri bari waa na ku taq tilim bari bakkaar nga fóot ko ba mu set loolu defe naa ku mel ni Abdul Xafuur Mbaaxaan nga xam ne Sëñ Tuubaa yëmul ci jéggal ko waaye da koo jéggal ba noppi sàkku ci yàlla ñu mbaa yàlla ko ñu tudde ko Abdul Xafuur jaam bi jéggal ba noppi nag boole ko jaamu aji jéggalaa kon ni muy suñu borom nga xam ne jéggal nañ ko boole ko Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine loolu kon ay melokaan la yu rëy rëy mu andi sëriñ bi rek na du mooy ngir tiit du bew ngir bég lu rëy rëy du bëgg du bañ du faale du dul boroomam xàmmeewul ay gaynde xàmmeewul ñu koy xupp yori jees yi ak i gànnaay ba mu nekkee ca biir nasaraan ba lu mu gën a tar bu nodd jotee mooy yëkkati kàddoom ca kaw nodd nga xam ne du julli mukk te noddul ak lu ko mën a wër traversé ko ci ay gànnaay du tee mu taxawee noona ci melokaanu biir ak melokaanu bitti mu ne kon du mooy ngir tiit du beew ngir bég lu mbir rëy rëy du tax mu beew du bëgg du bañ du faale lu dul boromam du jàq du rët du jaaxal du fàtte yonen te mës na tawat lu xew ci ku dul boromam moo tax dara mës sa sajji xefam moom Sëriñ Tuubaa du daw ay noonu du yox yi ngir pexem nit du sikkandikoo ci mbambu ku dul boromam xool jooju jikko ju rëy lu mbir rëy rëy da koy far dolli ak gëm du yoqi du daw di mbër mu far ak boromam kere mu gën a wéet kere mu gën a tumurante kere mu gën a sori la gën a sax naan indil xadiimu ay su uqiimu loolu ñuy wax gëm sa bopp ak dëggal sa bopp Sëñ Tuubaa ko def maay ki lay liggéeyee fu ma mën a taxaw du ma dellu ginnaaw mukk du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàllaam nga xam ne sëñ Maxtaar Penda Jeng nee na ci gànnaar Sëñ Tuubaa tawat na tawat joo xam ne loxo bi sax mënu koo yëkkati bu bëggee jóg day bëri nee na li si ndax bu bëgg a ñàpp ci dara ñu yërëm ko ci ba egg ci ne nañ koy nëbbu nodd gi te jiital ku ñu wax Sidi Abdullah waaye nee na buñ noddee lu gaaw ak li sëñ bi tawat buñ noddee ba wuti jàkka ji luñ gaaw danañ ko fekk ci buntu jàkka ji mu taxaw ci gànnaar nee na mujj mu ne leen sama borom daf maa defal bu waxtu julli jotee mu yëkkati natt bi jox ma kàttanu waxambaanew 20 fukki at ak juróom waaye nag bu waxtu wi jàllee bu natt bi doon téeméer da ciy dolli beneen téeméer muy 2 téeméer nga xam ne bu ko teggilee natt bi ci diggante tisbaar ji ba mu julli ko ba nopp balaa takkusaan a jot natt bi bu doon téeméer 2 téeméer lay doon waaye nag du wopp ba tax mu wàññi waxtu boromam melokaan yooyu ko yàlla joxe ak melokaanu wurëy woowu mu am muy tedd ngay jikko ak doxiinu melokaanu wurëy woowu moo tax lu mën a xew ak lu mbir rëy rëy mu féetee boromam ak doxiinu mat woowu mu ne bokk na ci du fàtte du fecc wóllëre mësul wor nit du xaddi du naagu yërmande ngir boromam wóllëre moom man gi mu ko man da caa yegg ne bu ma la jàppee nga jàpp boo bàyyee duma bàyyi daana wax ne fa say bokku tëlee laa ma ne mooy buñ la suulee ba ne wërëj loo wóllërante woon man keroog lay leer moom la moom Samba Jaara may na ku faatu yaa fay jëkk a teew bu nuy jullee nga di fa teew ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew ñu dem nga des tontu layam defe naa ànd bépp ak wóllërante gépp ci ngay gën a xamee wóllërew Sëriñ Tuubaa ndax comme mën a doon bu la yóbboo ci armée bi bu dencee ba noppi la muy def mooy fëgg ay dàll la wuti këram sëñ bi nag fa ñépp telee foofa lay ñëw taxaw ànd ak yow mu ne kon jikko yooyu ko suñu borom jagleel ak tedd ngay jikko yu rëy yi ne ci moom looloo tax doxiinu biiram ak doxiinu bittiyam yépp yam nga xam ne lépp lu muy dox
lu mbir ma rëy rëy ak lu mbir ma yaatu yaatu doo ca gis dara lu dul jëmmi yàlla. bokk na ci jikko yi ko suñu borom jagleeloon moom Serigne Touba nga xam ne moo dàq muñ ñëpp, dafa dem ba jaay njàmbat jënde ko cant ba egg ci wax ne yàlla boo ma joxee jërëjëf, boo ma joxut maa sant te gërëm. yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fa rida wa sabr. sëñ Lamine Diop Dagana nett na ci Irwa Nadim ne xam nga maa yomba mooy béréb bi sëñ Touba gën a yàgg. Libreville sëñ Touba yàggu fa juróomi weer, juróom benn weer la fa def. maa yomba nag sëñ Touba def na fa juróomi at yoo xam ne taatu garab ci lay nekk, te am na ci ndegment yoo xam ne bu la mattee da ngay nelaw te doo yeewu. bant yi am na yu bu la jamee moo raw da nga di jaan. am na xobi garab yoo xam ne sax bu la dalee day mel ni tookay jaan. sëñ Touba nag yàgg gi mu yàgg moo yomb juróomi at yi. sëñ bi Lamine Diop ne na mu toog ba yàgg rek mu xalaat ci xel mi wax ne fii de yàgg naa fi, nga xam ne wax ko ci làmmiñ wi, ci xel mi rek la wax ne yàgg naa fi. nee na keroog suñ borom lim nattoo sëñ Touba mooy xalam gi mu xalam ne yàgg naa fi, daa jékki-jékki rek jëri ay mellantaan ci kawam sotti koy mellantaan ba mu fees dell. nga xam ne Abdoulaye Salimul Hanbali nee na ca xasidaam nga mu tudde fa comme xurbatin àlla li tafrihi kurba maa ngi cay wax daan nam lun ka misari xaabil juuf bi adami. nee na mellantaan yooyu jàll woon ci kaw sëñ Touba benn bu nekk toll nañu ci jub ginaar. xalam gi mu xalam loolu rek yàlla sotti ko mellantaan yi ba mu fees dell. nee ma tàmbali tuub di jéggalu mel ni dañoo gën a bari. nee mën naa sant yàlla mi ma sàkk leen ba noppi yabal leen jale sama kaw. keroog la am jom yi dëgërlu ba taxaw na suñu borom bis ni ki tey lépp luy njàmbat jaay naa ko jënd ak can dutuma la jàmbat dara. na soxtu bi shukli shikayatin lahu fala asku lahu durri wa durri afala. dutuma jàmbati di mukk sama borom. mën a muñ googu am na bis boo xam ne sëñ bi Lamine Diop nett na ko ba tey dafa namm ndawal buun xam nga sëñ Touba daana woor ba ngoon xobi garab rek lay am te xobi garab yi dañ cee teg ab charte dañ na ko ñetti xob ngay dagg da nga koy sujjal maanaam doo ko sàqami ba mokk boo ko sujjalee it garambaay gi du jàll ndoxum kese mi ngay muucu dog ci sa koor nga xam ne sawmul wisaal la sëñ Touba di def day woor ba ngoon muucu ndox wéyal kooram te teewul muy tatagal weer wi yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adad. N'oubliez pas de vous abonner sur DMA TV. baa mu wutub xaal baa muy ngar a jum ñam bi gisul ku koy toggal xel mi nekk ci ndawal mu namm ko waaye gisu ko poti jardin yi la wut kere bi mu musee jën yi pare raxasoo saabu raxasoo suuf nawaat cas xalima gi bëgg tagg rasulullaay kaddu yàlla gi dal ci kawam gën a diis asamaan na ko am na ci luy lor yonent yi. sëñ Touba nee na keroog laa dogg ci jaay jën wu mag ak jën wu ndaw nga xam ne bisub keroog la jaay mboolem jën wu mag ak jën wu ndaw. boo demee ci maj moo amam Serigne Sylla boobu Cheikh Ibrahima Fall yónnee na ko muuraake ci géej gi sëñ bi jël muuraake mi mus ko mu takk ci dénk lañ ji mu gàllax ndiku nee na taxul mu daj ca saase rek suñ borom yónnee na neel Ahmadu bu bàyyiwul mus lu mel nii duutu gis rasulullah maanaam muuraake rek mayutuñ ko sax mus ko bu bàyyiwul mus lu mel nii duutu gis rasulullah ne fa asimtu fi l xiin ala jaaliha min al mabiat jom ji daal di koy ñulub nee na ma ne ca saase ma dogg bëgg a bind na bàyyi naa dugub yàlla dama déet taxawal nag dugub moom boo ko bàyyee wenn fépp du sax ci kaw suuf. looloo waral boo demee ci maj ma maam Serigne Sylla boobu da nga ko ci fekk ca lay nettalee maam Serigne naan ko sayidina maqdumuna muhammadin wa ali wa sahbi rijalu samadi na ko kaay ma tekki leen na ko maqdumuna bayit wi laa leen bëgg a leeral na ko sayidina maqdumuna muhammadin wa ali wa sahbi rijalu samadi na ko rijalu samadi de mooy ña teewoon Badar daan na ko karriril bayt daan na sayidina maqdumuna muhammadin wa ali wa sahbi ibadu samadi daan na ko ibadu samadi de mooy malaaka yi teewoon Badar daan na ko maqdumu naa mii nag laa leen bëgg a leeral bi ma nekkee ci géej gi dama egg ci bëgg rasulullahi bëgg ba bu ma nee domm kaasu café du saf bu ma nee domm kaasu warga du saf te xam ne sukkar yëgatu ko ngir bëgg gi bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ne yonent bi nag dikkee ma benn bis wa jaani bi kalimatin xad istaxraqit ma zahiru wa batina keroog la yonent bi ñëw wax ma baat boo xam ne nasaxal na liggéey bi zahir ak batin ba mu ñëwee lu ma wax ma ataytuka hadihi al marra illa li ushhidaka ya qadimi bi annaka ahabu min saati nafsi jërëjëf
rasulullah dana ba li ma tax a ñëw ci yow tey mooy seere la ne yu ahmadu yow laa gën a bëgg sama bopp man rasulullah ahmadu jërëjëf ma ataytuka hadihi al marra illa li ushhidaka ya qadimi bi annaka ndaka yow ahabbu min daati nafsi jërëjëf boo demee ci maqdumu na noonu la ko sëñ Tuubaa tekkee ca béréb boobee kon mën a muñam tax na ba la gën a neex sax dutu ko mus bokk na ci melokaan yooyu suñ borom jagleel ko ci muñ gu réy googu Sëriñ Tuubaa di muñ am na bis boo xam ne tubaab bi dañ ko yóbbu ci benn magasin sëñ Mat Lamin Jóob Dagana netti na ko magasin bi dañ ko duy ay góor ak jigéen soldaar sa ñu góor ñaak jigéen ñay def lu leen neex ñuy tox di ko buusu mu ne sëmm fi mu ne sëmm rek càpp ndaayam loolu muy tooge rëfut waxut naqar lu wut sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na bi ñu ko laajee ne ko ndax metti na la dana déedéet métti wu ma de ñu ne ko lu tax mu ne kenn ku ne ca ña fa teewoon mu kàllaf nga ñaari malaaka ngi say mbagg te li ma doon lor mi ngi lor malaaka yi ginnaaw malaaka yaa ngi koy muñ danaa ko muñ nga xam ne dafa yéegal ak muñam ba jëlee ko ci muñu malaayika yi sax foofu la yeggoon loolu it dem ba mujj gaa yi yàlla yi ñëw ci moom ahlu badrin ilay jaa rijalullahi wal kurama waxtal jihaadi wa fil ahla ishaana laqad tabayyana li fujaari kullihimu kawnul kiraami maa idday si xaani nga xam ne soldaar yi sax dem nañ ba mujj xam loolu ci moom waaye jikko ju rafet di tax melokaan woowu nekk ci Sëriñ Tuubaa tedd ngay jikko jooju ne ci moom ak jikko ju rafet jooju ne ci moom it ak doxiin wu rëy woowu ko suñu borom jagleel mu boole ca fit wu gën a dëgër boo demee ci alxaybatul baxriya benn téere bu tudd alxaybatul baxriya ab naara ko taalif njàmbaaru Sëñ Tuubaa la cay misaal bokk na ca nee na am na bis boo xam ne tubaab bi dañoo wut ay xorondoom yu met yoo xam ne bu la ci bat da ngay fàttu ñu jël xorondoom yi jal ko ci néeg bi ba mu fees dell na sëñ bi bismillah maanaam bëgg a dugal Sëñ Tuubaa ci biir néeg bi sëñ bi ne mu yor tànk bi rek nga xam ne bi mu tegee tànk bi ci bunt bi kaana yataraakabu ba'duhum ala ba'd xorondoom yi seen bopp ñooy warante di ràcc maanaam di bii di buuxante ba bàyyil ab kuttumbal Sëñ Tuubaa sëñ bi càpp nday ci kuttumbal bi benn xorondoom nu ngóor a wàcc daal ko tedd ki loolu li muy tegtale rek mooy muñ gu réy gi nekk Sëriñ Tuubaa mu di ko muñ bokk na ci melokaan yooyu ko suñu borom jagleel mooy rëy yitte Sëñ Tuubaa ku rëy yitte li mu dugal ci ay demande ci digganteem ak boromam waxuma la nit ku ñuul waaye ku mas a ngemee taxawee noonu sax amul ba mu ne bërët dana jàkk ca ne àndoon ak rasulullahi teg ca bëtam dem ba wax ne bokk naa ca ba yàlla jël na sama dund tàmbal ko seen biiru dund bokk na ci jikko yu rafet yooyu ko suñu borom jagleel bi ko yàlla joxee jawfal faraa jim doon wut bikun sarmadan wajal masiré da jawfal faraa lil wara mislul maarini nga xam ne ñépp ca mën a jariñoo ak réew mii bari na fi ñoo xam ne doon nañ jàng ay kaamil ngir bañ Sëñ Tuubaa ñëwaat bi ko yàlla joxee lii ba ne ko mën ngaa dellu ci réew ma dana ko ñaari sart laa ci bëgg sama dellu nay texeeg ñëpp bu yowmal xiyaama yi ñëpp mucc sawara ijaan ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamal xalq niirana loolu kon tegtale la tedd ngay jikko joo xam ne am na ci Sëriñ Tuubaa bokk na ci tedd ngay jikko Sëriñ Tuubaa mooy yéene ñëpp jàmm demal ci xasida Matlabu Chifa yi xoola Sénégal rek fi ne ku am as xam-xam sax booy waare li ngay jëkk a def mooy bëgg a yóbbu nit ñi sawar a dem àjjana nekkoo leen ci dara jaamu woo leen yàlla ak da ngeen ko rëccu bis dana ñëw ngeen xam ne yàlla yàlla loolu ñëpp ko xam bis buy ñëw bis bii ngeen koy waxee rek xam nañ ne yàlla yàlla waaye Sëñ Tuubaa mi jaamu yàlla ba yegg ci moom ba may ko lépp mi mu taxawee ci kanam boromam dana ko wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaqisum bi katli danbihim fa innahum wa in asawka yaa ahad li gaflatin lam yushriku bi ko ahad kooko baax gis nga ji yërëm leen muccal leen jéggal leen bu leen jàppe seen bari bakkaar buñ la mooyee dañoo saggan waaye bokkaale wuñ la xam na ne yow képp yaa yàlla xulubuhum laysa tamilu abada seen xol yi du jeng mukk
tey ak ëllëg jëm ci kenn ku dul yow. loolu mooy bi mu matee ba mën a xuus ci géej gi ba jàllit moom jëllul rek daal na ñi gis nañ lap waaye dafa jàll ba noppi bëgg ñëpp jàll. bokk na ci melokaan yu ko yàlla jagleel mooy du fayantoo. 1903 bi sëñ bi jógee ci géej gi 1902 11 novembre def parcours am boobu jaar fi mu jaar ba ñëw Daaru Salaam ba ñëw Daarul Manaan bi kërug Daaru Manaan gi lakkee xam nga lal yi sëñ bi doon jënd lu mu indi coow lal boobu barki dem sëñ Abdou Samad moom sëñ Champs yi boot na ma ko mooy lal bi biñ jàppee woon ne sëñ Tuubaa ay fetale ci nekk. moo ne keroog de bi ñuy bënn gaal yi sëñ Tuubaa yi di salfaañi téere yi di dagg sakket yi nga xam na ngay gis ku dóor jël si cib laal mu ne tipp ba ci laal bi ci suuf sakket bi na lañ sëñ bi jox ndigal Muhammadul Yaquub yi muy jàng xasida rabbi bi maa yasur adana xat fajaa nee na bi mu agsee ci yaa malikal mulki sëñ Tuubaa moo wax ne keroog bi naar boobu agsee ci yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadi mbooleem ku teewoon Badar jundulaay gaalibiina yépp la yàlla fëgg na leen wujji leen Ahmadou Bamba yaa malikal mulki Ahmadou Bamba jooju mooy yaa xayyu yaa qayyum ji Rasulullaay waxoon Badar lu ci Ahmadou Bamba teg na ngeen ko defal mu ne irham jamial wara. bokk yi ab saay-saay bu yënguwoon sa kër ci guddi képp li ngay jëkk a def génn sa fetal sox ko wala nga wutu yat wala loo ko waaye yow ñuy bënn say gaal de wasaare say téere di dagg say sàkket malaaka yi taxaw ngir mën laa fayu li nga bëgg nga ne xot ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalq yaa man jaddahum badaa yaa malikal mulk yaa man jalla an qawadin irham jamial wara yaa hajarna. nga xam ne lu mbir diis diis kon Sëñ Tuubaa am na tolérance ba du fayantoo. xar baax gu nit ma sa yor ba alak ci nit Sëñ Tuubaa du alak kenn. karaama ki xar baax ak wilaaya ki booti xol ku leen masa am sël boo ku dul yow Sëriñ Tuubaa ku dul yow dadaa sël boo ko fàddee ka rikki gëm di yàqee ka rey ak fàddee ka rey Tuubaa nga yor yii te lamboo rahmatallahi yaa lewet li ngay muñ te man koo faj amoom kem Sëriñ Tuubaa ku lay suuru daf laa réere boo geesoon mu dee damul nga sooraan ak bayaadina ak Tuubaa ku lay suuru rek daf laa réere boo ne woon gees mu dee. loolu nag melokaan yu ko yàlla jagleel li kàttan gi di bari bari mu lamboo lewet ak mën a muñ bokk na ci tedd ngay jikko yooyu ko suñu borom jagleel moom sëriñ bi ci boppam moo di bëgg yàlla ak bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam ba lépp lu ñëw ci moom mu delloo ko ci yonent bi alayhi salaatu salaam delloo ko ci boroomam. doxin wuri yow Sëriñ Tuubaa doon dox nag ak melawu mat woowu mu doon melawoo ak tedd ngay jikko yooyu nekkoon ci moom nga xam ne jikkoy yonent bi alayhi salaatu salaam la làmboo jikkoy gaañu baax ñëpp la làmboo looloo tax nag muy tàggat taalibe yi jëme leen ci yoonu jub ak yoonu baax ba kenn ku nekk ci ñoom mën a làmboo ngëneel. bokk na ci jikko yu rafet yi Sëñ Tuubaa am ku ma sa am turu yàlla ku koy bëgg ba ci léegi nii sax léegi la gis ku yor wenn tur di la ko seeralal nit daana dem ci dëkk nawet fa ñetti at wala ñeenti nawet wala juróomi nawet ngir turu yàlla wum la jox rek nga nawetal ko juróomi nawet juróomi at bu noppee mu jox la yaa nangam jiilu wala yaa nangam siisu wala yaa nangam iilu yooyu la lay jox nga door a ñëw nag lal sab der yaa jakk nanga miiloog yaa nanga miiloog di rocc Sëñ Tuubaa xam nga Sëñ Tuubaa moo baax wallaay yi gars yi di bëgg a rey seen bopp sax fi ne boo ko xamee da koy rusa wax sax nga xam ne nit da koy réyal ci yow naan la nanga nga ngaa mën yooyu di ma ko jëfandikoo fekk boobu tàngoos nga koy xam sax jamonoy booy tur bi muy réyal ngay xam yaa nanga mi ngi yooyu donc da nga koy rusa jëfandikoo sax ndax xattiya yuusilu muridu tarbiya li dil jalali yow muridu tarqiya tuwassilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna loolay tax secret yooyu nit daan am nga xam ne ba léegi sax da ngay wax benn waay mu naan la boobu de moom secret bu jafeel diggante fi ne
asraari yu ni xam nañ diggante say jakk jiisoog say jakk siisu boo ko dee laaj gaa yi sax 600 nangam ji ku leen fi fale kenn yasbahuun jéeg nangam nangam ñu naan la nangam waxuma na nga dina laaj maratibul xamsa moom boo leen ko laajee muy maratibul xamsa mooy kam sax suum te xëy sun du yegg ñu naan ah yii boobu ne moom de su ko wax ndax daal nangam rek daal ko fekk barke borom Tuubaa gën a gàtt sax léegi nag sëñ Tuubaa moom fekk code yi gën a rëy mu yombal ko wakaana axanaa lay naa nasrul mu'miniina xam nga xasida googu fi ne tey keneen ku xamoon mbóot yi ak secret yi ak yim lamboo doo ko wax sa ñoñ te wakaana axan bi Gana Messere yi jàng moom la sëñ Aliou Diop di jàng moom la sëñ Jiw di jàng ñépp a ci bokk yam béralu ko kenn baarakti li yaa rabbi fi xurufi wa gayriha wa jutta bil maarufi xasida Tuhfatul Mutadarri'in mu mel ni benn waay ñëw na la may ma cere nga ne ko dama ruuj mu dem ruuji nga ne ko farul mu faru yàlla si taw nga ne ko bayal mu tàmbali bay dugub ji sax mu war a góob war a jaag wala def nangam nangam sëñ Tuubaa fexe moom ba def ko cere joo xam ne cere lay jo ànd ak yàpp bota boor teg ko ne wajjal tawassuli li man yadduhu bihi saadata daarayni wax fi lii bihi wala yi jut wala la si daani li rax mi bil am ni wa ridwaani wa bi saadatu bi nangam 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 nga xam ne ñaan na ko yàlla ba mu noppi loolu mooy lii ga léegi la ngi sase boo xam ne booy def ndox rek booy naan am na suukar am na lépp da ngay sotti ndox rek yëngal def galaas naan mooy noonu lu ko sëñ bi defee nga xam ne Tuhfatul Mutadarri'in tawassul gi ci sëñ Tuubaa def nga xam ne boo ko dee jàng ñetti yoon par bis ku la mën a yàqal amul kenn mënu la déjjati yii ñuy def nii ay xuppeeg nappaati del di bàyyi rek kenn mënu la déjjati te fi ne léegi jataayu Tuhfatul Mutadarri'in juróomi minute nga jàng ma ne man ko jox addi Tuhfatu ngir seerafal addi Tuhfatu rek ngir seerafal ok du ngeen murit addi Tuhfatul Mutadarri'in ngir seerafal moom nga lay laaj ku ma jox ko jox